bismillahi irrahmani irrahim la hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi nuyu mbokki jullit ñi yëpp di leen ziyaara di leen balu xaq ni nu ko waxee woon rek bi nuy ubbil imam Babacar Sylla mi doon def bayaan bi laataa ñuy julli mooy ndokkeel leen ci weeru tedd wu màgg wi nu ne ci bis bu tedd bu màgg bii nu ne ci waxtu yu tedd yu màgg yi nu ne weer wi di weeru koor bis bi di bisu àjjuma waxtu wi di waxtu jooxe faratay àjjuma kàddu yooyu rek la ñuy ubbewaat joxaat yeneen mbokki daara ñoom it donte 3 minutes la ñu wax koog mbokk yi nga xam ne ñoo teew ci jumaa ji ci turu aar daara bi nga xam ne tey sunu responsable moral mi ngi nii toog di sëriñ Modou Gueye gannaaw bi nu ubbee woon sant ko danañ ko santaat gërëm ko bu baax a baax kàddu yooyu rek la ñuy joxe kàddu cant ko sant imam Bousso bàyyi Oustaz Taha Ñang nekk kenn ci daara ji nekk kenn ci aar daara moog Oustaz Salihu Congaan ñu waxtaan ak mbokki jullit ñi waxtaan ak mbokki daara yi fàttali leen bis bi nga xam ne ñi ngi koy dëgmalaat ci sunu kanam muy le 20 avril ñu koy defee fële ca Tëngéej ca jardin public ba bu 10 heures ci suba jotee jàpp 11 heures muy journée nationale des talibés aar daara fas yéene koo foqati ci loxo yi ña ko yoroon di woote woone ñoo koy màggalalee daara bisam muy organisme yi ONG yi association yi aar daara ci 2021 bii ñu ne danañ jël bis boobu noonu ci seen loxo màggalal ko sunu bopp ni daara baaxoo di ko màggalee incha allah seeni kàddu du ñàkk dinañ ci dikk di sant mbokk presse bi nga xam ne ñoo fi teew muy seneweb.com nabi tv 92.com ñu jaajëfal leen bu baax a baax ñaan yàlla mu fay leen yiw kàddu yi sant Serigne Modou Gueye rek la ndax niñ ko waxee ci ndoorteel bi song yi baree ci daara léeg-léeg na nga dégg ku naan nañ ñu dimbale naan dañuy xeex daara ñenn ñi dem nañ ba jàppee koy wow jàppee ko ay wëy ñoom yëguñu li xew ñoom li ñuy dégg rek mooy li ñu leen di wax ci rajo yi léeg-léeg naan xeexunu daara ñoom baat boobu rek lañ jàpp naan kenn xeexul daara waaye wolof day wax ne mbonaata xam la ca dégg ba moom ma ca nuur ba ca ban ba waaw mbonaata xam la ca dégg ba moom ma ca nuur ba ca ban ba nun ñi nga xam ne ñoo jaar ci daara doon gàddu sunuy pot di yalwaan ba xëy ubbi daara yori ndongo di jàngale ñun lu nu wax ci daara ñun lañ war a gën a déglu ka nga xam ne jaarul ci daara yalwaani wut yorul ci ndongo demul ci daara kan lañ ci war a dégg waxam ñi ngi may dóor ki ñi dóor moom moo koy wax mais ka nga xam ne dóorewut gisul kuy dóore moom bu toogee naan kenn dóoru leen li wolof di wax rek firi géntug muuma wax dëgg fa yàlla dëgër fit weesuwu ko firi géntug muuma dëgër fit weesuwu ko ba tax na nun buñ ne ñi ngi nuy xeex ñun xam nañu li xew ñi fi teew ñu bari ay sëñ daara lañ yoo xam ne nii seeni ndongo dañ leen a jël fekk leen ci daara ja wala ci mbedd ma ñu génnoon di jëli seen sarax ñu jël leen yóbbu leen ci ay centre téye leen fay fan luyee oto delloo ji leen ci seen dëkk yéen jógee woon te kooko deful lu dul kat damaa am xam-xam di ko joxe ñu indil may njaboot awma lu ma leen dundalee ñuy génn di jëli seen sarax di dellu ca daara ja ñu ne ko yow gannaaw da ngaa néew doole te am xam-xam demal nga defi leneen waaye waroo jàngale alxuraan ñi am doole ñoo ko war a jàngale mais yow waroo ko jàngale ñi am doole ñi nga xam ne seeni waajur am nañu doole ñoo war a jàngale alxuraan ñi am doole mooy ñan seen programme bi ma mujj a dégg ñuy wax ne buñ dooraatee danañ fi bàyyi daara yooyu mooy daara ñi nga xam ne nii mooy sunuy sëriñ sant si Mbàkke Ñas Taal ñooñu mooy ñi nga xam ne nii am nañ doole ndax ñooñu dañ leen di jox luy jugee ci taalibe yi di dellu ci daara ji ñooñu c'est normal seeni ndongo mënuñoo yalwaani tout le temps bu ñuy cité dañ naan Touba boo demee xalifa ba daara ja du yalwaan Tiwaawan daara ja du yalwaan lu tax du ñu yalwaan
lu tax duñu yelwaan buñ leen indilee ñu def ca daara ja duñu yelwaan te li ñuy wax sax ñoom amul boo demee Touba ak Tivaouane daara yaa nga yelwaan xamuñu li ñuy wax léegi ñu ne ñooñu daal ñoom danañ leen bàyyi ñoom gannaaw am nañu doole seen ndongo duñu yelwaane ñoom ñu continuer jàngale alquranul karim wala kan ki nga xam ne mën nay fay weer wu dee tàmbalee ci ñeent junne ba fukki junne ak ñaar ci internat yi kooku moom mën naa jànge alquran mais ki nga xam ne nag amul lu mu fayee 1000 francs weer wu dee kooku moom nu muy def te jullit la doomam war na jàng alquran ñu ne ko waru fee jàngee alquran ñu bari ci ñii fi teew loolu lañ dund léegi nag ki jëf-jëf ju mel noonu jëfam ji nu mu tudd bu fekkee du xeex daara nañ ñu wax nan la tudd ñu utal ko weneen tur première xeex daara mooy seetaan gi ñu ko seetaan ba daara di yalwaan te warutoon a yalwaan fa la xeex daara tàmbalee seetaan gi ñu ko seetaan rek xeex ko la ndax bu ñu ne 40% jël nañ ko def ko ci budget éducation ndax alxuraan bokkul ci éducation réew mu 95% ay musulman nekk di way gëm téere bii nga xam ne moom mooy téere bi yàlla wàccee ci ñoom ñu war ko jàng téere bi mënuñoo jaamu gu sell te jànguñu ko ñu war ko jàng te amuñu doole mais am na ku ñu dénkoon sunu alal ne ko buñ ko soxlaa delloonu ko muy gouvernement muy état tey sëñ daara yi fi teew yépp woy juru ndongo yi dañuy fay impôt dañuy fay taxe da ngay jënd gaz meew fay ndox fay courant fay téléphone et cetera am na luñ ci dagg loo xam ne nii ñu ngi koy dugal ci keesu réew mi ngir boo ko soxlaa ëllëg ñu jox la ko ñii seen doom di dem ci école publique yi di jàng tubaab te fayuñu weer wu dee ku leen di fayal fan la état jëlee xaalis bi ñun sëñ daara yi sunu xaalis ñu ngi koy fayalee jàngkatu tubaab yi loolu du injustice loolu du xeex daal ñun demandé wuñu dara waxuñu nañ ñu sarax waxuñu nañ ñu may dañ ne luñ ñu moom jox leen ko kese du leneen réew mi dañ fay bokk di ay sénégalais sunuy baay sunuy maam mataar sunuy nijaay ñëpp di sénégalais njaay jóob faal caam joxaane jaxumpa koo ci mën ci tudd mu nekk sénégalais ci réew mi la bokk am carte d'identité nationale la sëñ daara yi am woy juru ndongo daara yi moom la ñu am droit bi nga xam ne nit ki am na ko ne dama bëgg sama doom jàng tubaab aw ma doole ñu tabaxal koy école mu dem fa di jàng ba am brevetam ba am bagam dem université ñu koy fayal dëkkal ko ci taaxum kaw du fay ndox du fay courant ba ami diplôme am xëy génn di fayee ko di def ci poosam droit bi sénégalais boobu am la beneen sénégalais bi bëgg doomam jàng alxuraan ba mokkal ko am lu tax ñu xañ ko kii jox ko kee foofu la xeex daara tàmbale fa la yem léegi kan mooy dégg lu mel ni yëpp ba noppi toog naan nañ ñu dimbale kenn xeexul daara léegi kii ñu xañ ak xam ne le mais mooy ki génn di yalwaani loolu la imam Babacar doon wax léegi ci biir bayaanam mooy université bu ñu tëjoon kuddu 1 mois ñu gàddu pot di yalwaani ndax seeni bourse ya ñu yor dañ leen a defal indemnité ticket ya la ñuy jënd lu ca bari 150 ngay joxe man caa lekk añ ci 150 mat naañ la ca des kan moo ko fay man Makhtar Sarr bokk naa ci ñi leen ko fayal pourquoi ñu xañ ma man su ma bëggee sama doom war a jàng alquranul karim waxuñ ñu nañ ñu leen gàddul añ ak reer ak ndékki de waxuñ ñu ko buñ ñu tabaxaloon ay daara publique rek ñu bàyyi yelwaan buñ ñu tabaxaloon ay daara publique rek ñu bàyyi yelwaan parcelle la ngi niin am na ana ban daara moo fi nekk bu état bi taxawal doomu julli ñi di fi ñëw di jàng alxuraan di wàcc di ñibbi ñuy fay ka fay jàngale loolu simple waaye ay sëriñ Modou Gueye ñoom ñooy volonté ci seen doole bopp seen bëgg alxuraanul karim taxawal seeni daara ñii ay daaray privé la ñu yor internat yi wax naa ko daaray privé la du daaray public daaray privé nag ku ama fay jàngi man moom laa yor samay morom yu bari léegi moom lañ yor ay daaray privé la da ngay fay weer wu dee location bu seer ñii ñeen fukki junni ñii juróom fukki junni ñii juróom-ñaar fukki junni ñii juróom-ñett fukki junni ñii téeméeri junni añ dikkagut reer dikkagut ndékki dikkagut fóotu xale yi dikkagul seen ña leen di surveiller dikkagul fay ustaas ya leen di jàngal dikkagul doo ko def ci gratuit da ngay fayeeku daaray privé nga yor mais keneen ki amul loolu noonu le wala mënula laaj woy jur yi weer wu dee ñuy participer dara mënul dara lu dul population bi ñoom ñoo d'accord ne dañoo bëgg a jàppale ñi néew doole ñu jàng alxuraan bu ñuy wax xale yi yalwaan nañ wax ñii saraxe yéen nga dégg sax ku ne non dañu ñii saraxee ko def bu ñu bàyyi woon saraxe bi ba léegi xale yi bàyyi yalwaan ay way sàmba nga foog ne léegi ñooñu di saraxe gisuñ ci seen bopp affaire bi société la
daara ji dañoo associé ak population bi dañuy am seeni soxla feebar ami aajo di saraxe di wér seeni aajo di faju kooku dimbalewuñu taalibe bi seen bopp lañ gis ci sarax bi su fekkoon dañuy saraxe kese gisuñu seen bopp bàyyi nañ ko mais koo ci gis mu dem ci sëriñ mu seetal ko ne ko génneel kayitu xeex génneel kayitu tabax génneel ginaar génneel suukar génneel ceeb waaye sëñ bi kam koy jox kooku dimbale ne ko ndax ci loolu la yaakaar aajoom ju faju kon population bi ci genn côté loolu ñenn ñi nga xam ne ñoo gën a sàggan lañ nag ñay dem ñu leen di digal ay kayit yu weex ak yu xonq ñooñu moom dama ko cité comme exemple mais ay baayu daara ki yaayu daara yay jël seeni añ di tibb di ko jox daara ja bu ñu desalee ne leen kaay leen ñooñu ñoo associé ak sëriñu daara yi jàppale leen ba seeni ndongo mokkal alxuraan man bu ñu génnee ci sama jëmm jii nii ceebu njaxas sëñ bi dootuma doon na ci Maxtaar Sarr te léegi li doy waar da nga gis ku lekk yalwaan ba xëy ne fuux génn naan damaa contre yalwaan acca daggal sa yaram wi li nga ci jot a lekk ci yalwaan mooy sëriñu daara yu complexe yi li ñu dal lu ci bari lu métti ñoom ñoo nu ko teg dafa am ñu bokk ci nun ba noppi bedd géew waaw mooy nekk sëriñ daara ba noppi complexe man non dama contour lii xew nii te yow lii xew nii say jamono moo xewoon am ñu la contourwoon yow contour sa baay ma la yóbbuwoon ca daara ja waaw jamono yi ngay wax ne damaa contour lii di xew nii yow am na jamono yooyu koo xam ne daf la contourwoon yow sa bopp contour sa baay ma la yóbbuwoon ca daara ja mais yow mi yàlla dimbale ba nga weesu ko ñii ciy jaari tamit dañ koy weesu maa ngi guddal te bëgguma woon a guddal dama ne woon rek damay ubbi waaye nag tabaarakallaahu liñ naan fecc kat mënu la mu ñu ndënd waaw bu ñu bëggee wax ci daara ba koo tënk léeg-léeg mu xaw a jafe Baye Modou jërëjëf yal na yàlla fay la yiw yal na yàlla guddal sa fan imaam wax na ko léegi ci bayaan bi aar daara bi muy jóg énergie bi mu déparé ku amul énergie bu tol noonu wala bu ko ëpp ci daara doo ko dalal mukk lii ñu am ci jumaa ji sëriñ Modou Gueye ne jumaa ji mooy siège u aar daara amul guddi amul bëccëg amul bis moom daal heure bu ngeen bëggee ñëw leen fii la ñuy dajaloo suñuy événement fii la ñuy réunion dañuy toog sëñ Kaso ñi ngi koy jéggalu bu baax sëñ Kaso Njaay dañuy toog léeg-léeg ba ci bis bi laa ko yëkkati téléphone woo ko ne ko war nañ fa ñëw mën nañu bismillah ñu ñëw mu lalal ñu toog waxtaan léeg-léeg mu defar ay teraangaam ay café ak lépp nañu bismillah te lépp sëriñ Modou Gueye mi moom moo ko waral bu ko neexoon mu rasu na ñëpp xam nañ ci dara bi ñu annoncé fii ne dañ fee bëgg dafi ñaan yëg nañ pression yi am yëpp ku jiite woon bërëb bi ku dul moom ci pas-pasam bu dëgër dana reculer waaye moo fi jiitu ba ñuy ñaan fi la nekk ba mu jeex te tey gis nga jataayam bi firndelaat na ko moom moo demandé ne ñëw leen ñun ñoo woyafal sax la mu waxoon waaye dafa waxoon nañ defaat ñaan te njëlbeen nga ñun ñoo ne ko sëriñ bi nañu bayaan rek yamagum ci waaw te nag li ñu dégg ñu koy wax nii muy ruumanaan ñu tàmbalee dégg ne ñu ngi dem ci daara yi naan dañ leen di dimbalee di annoncé waat ramas bu ñuy bëgg a def aywa gis nga ci lay daanelee sëñ Modou bokk na ci li ngeen ñu ñaanal sëñ Bousso mooy sunu mbokk sëñ daara yi nañu yeewu loolu na ngeen ñu ko ñaanal teyit nañu doylu nit mënu la annoncé ay milliards ne da la koy xeexee wax nga dégg mu ne la am na ci ñu ñuy dimbale ca biir ñooña ñuy xeex yow ngay nangoo bokk ca ña ñuy dimbale di xeex say morom bépp ministère bi laa wax ak ñi mu lëkkalool sëñ daara bu nu indil ceeb nga nangu koo jël trahir nga sëñ daara yépp man maa ko wax loolu il faut mu leer ndimbal lii ñuy wax ne moom lañ leen indil fu ñu jëlee xaalis bi ndax du mooy ba ñu dajale woon di ko xeexee say moromu sëriñu daara yow nga nangu tey ne ñuy ñëw pour dimbale la léegi nga nangu ñu dimbale la ba noppi ñu ñëw ne dañ lay dimbale ca bañ lay dimbale ñu annoncé ne danañ ñëw dalaat ci sa kaw nga pare naan waaw nee nañ danañ dal ci sama kaw te yow yaa leen recevoir pour ñu dimbale la am na koo xam ne lu mu am ci ndimbal bu ñëwee da nga naan ko ca biti la bay doon dundee ba sax sikki mën na cee continuer ba faatu lan mooy ceeb bu ñuy séddalee ki omo ki ñett butéelu diwlin pare ëllëg war ñu koo toroxale mais nañu gàddu suñuy pot dem laara bi laaraan ceeb boo xam ne boo ko toggee ñaari fan ci sa daara mu jeex kooku ñëw di la ko annoncé dimbalee la ko filmer la àdduna bi yëpp mu won la ne maa ngi wër di dimbale daara yi
kii ne mu ngi lay teral tey bërki démb boog bërkaati démb moo la doon toroxal ëllëg moo lay toroxalaat tey mu ne moo lay teral nga nangu teraangaam. nañu ci yeewu nañ ci yeewu ko am teraangaam nag nekk doomu daara di jullit bëgg alquran indil nu ko nañ ko jël ñooñu lañ yàgg associé mais ki nga xam ne déclaré na àdduna bi yëpp ne day geer ak yow tey bu fekkoon ne pexem antu na la mu bëgg du la indil sa daara lu mu lay dimbalee su demee ba ne tey mi ngi ñëw ci sa daara naan da lay dimbale la mu bëggoon pexee ma antuwul waaye bu antu woon la nga xam ne ni moom la bëggoon def du ñëw ci sa daara tey ne mi ngi lay dimbale loolu nañu ci yeewu te na ngeen ñu ci ñaanal yàlla waaw suñ mbokk sëñ daara yëpp yeewu ci loolu daal moo doon kàddu yi imam Bousso booy ñaan nga santalaan ñu bu baax Baye Modou mënuñoo yëkkati kàddu cant yi nga xam ne yeyoo na ci jëmmam ji jëmee ko ci moom wax dëgg fa yàlla waaw mag mu ubbeeku mag mu yaatu gis nga waxuma teew ci jataay mais réunion ci njëlbeen nga réunion aar daar daf ko doon jaral mu déplacé wu jógee këram ñëw toog fii ci réunion bi di joxe xalaatam ñu njëkk a teew ca réunion aar daara yu njëkk yi xam nañ ñun ñoo mujj wax ko ne ko góor gi jamono ji xam nañ ne wéroo te mag la ñaan nañ la ko ngir yàlla toogal ñun ñoo la ko may ñaan nañ la ko ci noonu la nangoo yenn réunion yi du ko teewe mais événement yu mel ni bu am mu ñëw teew kon ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm Oustaz Taha bismillah ñu jox la kàddu gi nga mottali bu ñu noppee ñu jox Oustaz Saliou Congaan Oustaz Bousso mottali kàddu yi te ñaan santal ñu Serigne Modou Gueye di jéggalu baax ci guddal gi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu